tegoon tànkam ci sunnatu Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam julli rek tax na mu ne ab oto may ma wàcc kon boo nekkee ab taalibe faat tisbaar takkusaan timis ak gee ba pare ne Cheikh Abdoulaye alhamdulilah laa yaakaar da ngay nax sa bopp moom neexuta topp neexuta roy nit yàlla yu bëri nañ waaye nag dañoo wóote te inda zikri saalihiina tanzilu rahma suñ dee netti waxtaanee nit yàlla yi tedd yi yërmande yàlla day daal di wàcc ci suñ kaw ba mu jullee ba pare def ay baax yaatu saalihaat yàkkamti wu ci dara li mu war a def lépp mu def benn oto Peugeot di daw ba di dëri ciy tànkam oto bu bees sax xam nga loolu du oto ay malaaka dañ koy jàppe naan oto rek waaye loolu du oto ay malaaka ci seen bopp mën naa la ñoom ñëw ni dër ñëw ngir jël si Abdoulaye alhamdulilah du faral àll mukk mu ni soxna si waxoon naa la li ñuy jël si leen mu ñëw te biñ jógee da koo laaj fan nga jëm mu ni kon jàpp ba tey it ba Cheikh Sow mi ngi Louga wax ji moo ma ko nekk mu ni waxtu bëccëg ay 2 heures naaj bi tàng jër Cheikh Abdoulaye alhamdulilah da koo dikk loolu nag waxi mag la su ko doon rëbb soo yóbbu ak tabee mit foo ko takkoon weesu la ndax bañ na ko ba dawul sàkku dara ngir ëllëg daawul fàggadi ko dara ngir ëllëg lu mu mos a yar da koy jox ku mës a ñëw ci moom lu mu yor rek mun la ak jaamu yàlla wax naa ni la bu ma saan di julli dawul sëlma bañ na ko ba bi muy génn àddina sax ci jaamu yàlla la génn àddina xam nga fi ne alxuraan yu bëri bi dañ koy jàng waaye dunduñu ko bëri na ñuy jàng alxuraan waaye dunduñu ko Cheikh Abdoulaye alhamdulilah dafa dund dund alxuraan bañ laa ji seen Aïcha radiyallahu anha kan mooy yonent bi mu ne kaanu xuluxu Qur'an jukkoom mooy alxuraan Cheikh Abdoulaye alhamdulilah nag jukkoom mooy alxuraan karim ndax la bañ na ko bi muy génn àddina sax ci koor la ko fekk kon kay kooku dafa jaam yàlla ba dem te koor gi mu doon woor gi mu doon woor du wooru farata mooy nisfu Saabaan nga xam ne si bu bis bii fukki fan ak juróom ci Saabaan nga xam ne si bu ñu amaatee fukki fan ak juróom ñu doog a kon moom ku toppoon sunna la kon nag li alxuraan ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin na nga jaamu sa borom di jaamu sa borom ba dee di kër dëkk bii ñu nekk nag muy Touba Rité am nañ loo xam ne xamuñu ko xam nga dara moom nga am ko te xamoo ko nga ñàkk ko te xam ko sax moo ko waaye day am nañ loo xam ne si ni day suñ ko jëloon di wër dëkk bu am lu mel nii du ma ne duñ ko gis waaye bari ñu ko gis danañ sonn bu fekkoon ne tey jii jëm nañ ci Cheikh Abdoulaye alhamdulilah bërëbam bii nga xam ne si nii rawdatun min riyaadi saalihiin bërëb la ci bërëb yi aarifiina billaah wa xurmati rawdati zaati saraf am na benn nit yàlla ba muy ñaan dane wa xurmati rawdati zaati saraf maa ngi ñaan ci bërëb yi gaa yi yàlla yu teddee waaye bërëbam bii soo doon wër ci waxuma ci zaahir de waaye ci baatin